mboolem jàngalekat yi nga xam ne ñu ci daara ji ci ñu góor ak ci ñu jigéen ñi sëñ Sidi ñëw na ci ñoom waaye da ngeen xam ne ñu am ngor ñu baax ñu ñu déggal ñoo xam ne sonn nañ benn yoon ngir seenu taxawaay li gën a am solo nag mooy xam ngeen ne njàng mi lu jafe-jafe la waaye loo leen ci wax da ngeen muñ jéem koo topp ñu ko waxee ba njàng mi ñu ngi koy déggee ñoom seen am loxo moo ci ëpp doole sama loxo di sant bu baax soxna Asta Dieye ak rakkam soxna Nogay ñoom ñi nga xam ne li aju ci wàllu toggal dongle ak seetal leen ñoom ñoo ko yor am na ñu ñaanal bu baax suñ borom def ci ñoom barke di sant bu baax suñu Mbàkke Ramata Jaay moom mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Mamoun Jaay xelam ak xolam ak man-manam jugul ci daara ji saa buñ demee ba gàtt xamatul ñu war a def dañ koy woo ci saasi bu gàggante bi loo xam ne kenn du yëg balaa nga lu ngeen gis daara ji di ko doxee ñëpp rafetlu ko am xelam mu rafet la yooyu suñu waajur ba nag ngir taxawaayam boo xam ne dafa mat sëkk bokk na ci ñi nga xam ne bii semaine bi danañ participer ci daara ji moom lim ciy def kenn xamul toll ngir waajale ko projet bee ngeen gis ñu ngi koy sant bu baax di sant mboolem demee di sant bu baax Serigne Gora Mbacke ak Serigne Sam ñoom ñi nga xam ne ñoo njabootu sëñ Dame Mbacke ñoom ñi nga xam ne lépp loo xam ne waajur daan na ko taxawee doom taxawaay nañ ko ci ñun donc fii ngeen gis liggéey ba àgg ci seen ab loxo jugu ca ndax bi nga xamee ne sàkku nañ ngir yaatal daara ji sëñ Sam jël na ay doom la yoo xam ne yu takku la jël ab limu xaalis tegal ñu te ngir ñu mën a dëgër moo ne bu fekkoon dañ fa jóge rek mu ne kon gone yi nañ toog duñu ami tànk wala sax mën naa metti lool waaye dafa jëlaat yeneen gone di leen fayal te yàlla dogal ñu ami tànk kon ñu ngi koy sant di sant njaboot yëpp ñu ñaan suñu maam doon suñu borom yërëm ko te jéggal ko ñu sant bu baax Serigne Diourou Gueye moom mi nga xam ne moom it taxawaayam ci ñun ñëpp xam nañ ko xelam ak xalaatam jigéen ci ñun benn yoon ak man-manam daara ji bi fa nee dafa toog ba ci yàgg ma ne ma benn néeg bi nga xam ne te ma fay yokk beneen néeg mbaar ma nga xam ne moom lañ fa taxawal mboolem ku mu xamoon xëy na ma saw ñàkk dem ci ba yàlla dogal ñu amit tan ñu ngi koy sant bu baax di sant ak njabootam di ñaan si borom barke ñu ngi sant bu baax soxna Soda Seck moom mi nga xam ne yàlla dogal ñu jël barab boo xam ne ku fa ñëw xemmeem daara teg ko ci suñu loxo danaa na koo xam ne xemmeem barab boobu mooy tax ñu indi doomam jox na doom yi dégg barab dafa ñëw wóoru ñu demee ba këram mu waxtaan ak ñun mu ne ma sama doom na sa xol na sa xel dal barab bii dama nga tabax ngir jox ko daara soxla ma ci dara du ma lamb du ma seet kon barab tàngoor ñu ngi jàpp muy jàmbaar lool ñeewante ngir lool am yërmande ci nit li muy def yemale ko ci daa yemale woo ko ci daara yi ndax képp koo xam ne yàlla dogal na nga néew doole mi ngi lay jàppale ngir dimbale ba ci ñi nga xam ne dañoo mën a ba amatuñ kattan am na ñun suñ leen fay foo xam ne lu jafee nga dara loolu xam ne gën di sant sëtam bi nga xam ne mooy Serigne Moussa Ka moom mi nga xam ne
dafa def jumaa ji nga xam ne moo ne ca daara di ko jàmbaare waxtu koor saa bu jotee ak di ko di jot danañ fexe ba indi fa ay ndogu mboolem ku nekk ci koñ bi ñu ci ëpp danañ fa dogoo loolu kenn xamul ne tool ci aw yi lépp loo xam ne war nañ ko def ca daara ji ñu ngi ca guddi ak bëccëg bu yàggul leen xeet di seetee defaraat ko ba mel ni mu war a mel ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom defal leen kattan bu yaatu di sant mboolem ñu jaaroon ca daara ji suñ Cheikh naa wax na ci ñoom léegi sant nañ leen si am taxawaay lu ngeen jëf ak lu ngeen jëf gis nañ fi ngeen ñu féete di leen bàyyi ak suñu borom mi nga xam ne moo ñu boole woon ñu leen jàngal alquran waaye loolu lépp fàttewu leen di leen sant di ñaan suñu borom def ci leen barke di sant nag mboolem ndeyu daara yi suñ siidi ñëwoon na ci waaye bu mu waxee mboolem ndeyu daara yi danaa fàttaliku soxna Aminata Ndiaye moom mi nga xam ne daa am doomam la di jëf ju rëy ba yàlla moom kon ñu ngi koy ñaanal di wax ne lam daan jëf dara dëkk ca ngir ak njabootam ñu ngi koy taxawee ba ci xéewal yi nga xam ne chaque àjjuma danañ ci ko boolu waxal ñu ko ca daara ji mun nañu sant suñ yaa Ndeye Mbaye moom it ni ma ko waxee woon keroog lu aju gis luy setal dongo yi wala ay mbubbu set lu mu xam loo xam ne dana jariñ daara ji bu dégg bëccëg amu ci solo ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal sama moom Fatou ak moom it ñun ñëpp si yoon woowu lañ jaar di ñaanal ñëpp ak boog it nag am na jàppal tuuti ñu ñëwee ñoom danañ yóbbaale ñëpp incha allah. ñu ngi sant bu baax soxna Roqee Mbay moom mi nga xam ne jàmbaar la xam ngeen ne gone yi buñ jee jàng marax ci soxna Aminta ca kër ga la leen mën a jàngale waaye yaatoom gum yaatu ndax xajal gum leen xajal moo tax gone yi ñeme fa ba am na ci ñoo xam ne sax fa la ñuy añee loolu lépp ak yaatoom moom akum baaxam ñoo roxe na nga xam ne ñu ngi lay sant di la ñaanal gis nañ jëm ak yëg-yëg mais ñaanal ci barke alquran di sant mboolem parents d'élèves yi ñoom ñëpp jàmbaar la te bis bi tàmbalee ba néew na seen aw ñaq fekkee ko seen doole fekkee ko li nga xam ne moo jëmoon ci wàllu xéwal yi ñoom ñoo def lépp ba ma oyof toll ñu ngi lay ñaanal di leen sant di ñaan njaboot gi ngeen ñu dégg suñ borom kàttanal ni ba ni ngeen ko bëggee ñu amee ko sant lañ leen gërëm lañ leen di sant bu baax waa kër sëñ Alxaaji Sow ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaale woon bis bi fiñ ci tuddoo seen Mahfouz ak seen Galo danañ yóbbaale ñëpp moom nag dafa ne woon ci koñ bi fi imam bu baax daan dimbale nit ñi ci waahir ak ci baatin kon ñu koy sant di gërëm ak njabootam di ko ñaanal suñu borom njëggal bu sax dàq ba yooyu di sant njaboot ak Serigne Abdou Ndiaye moom mi nga xam ne moom lañ doon wàllu amas moom nag dafa doonoon ku am solo ci daara ji daan xeetal ak njabootam ba soxna Mamadou Wade ñi nga xam ne daa bokk ci ndey daara yi daan na ko soññ bu baax ci liggéeyam daara ji ba fii mu ne mu egg ci fi mu egg kon ñu ñaan suñu borom yërëm ko di jéggal ko ubbi ko ci at yi ñu gën a kaay di sant njabootu si Mbacke Ramata di jël sëñ Touba Mbaye ak sëñ Cheikh Mbacke dana yóbbaale ñëpp mais ñu gën a xam na ne suñu waajur wa xale jànge alxuraan ñu baax ñoo xam ne taxawaay bi ñu am ci diine ñëpp teg nañ ci seen bopp di sant njabootu sëñ Touba Mbaye buñ ci tuddee Serigne Fallou Mbaye ak Serigne Ousmane Mbaye danañ yóbbaale boole njaboot xam ngeen ne foofa danañ dalee baax xam ngeen ne ku la dalal baax moo la jàngal ndax am miir bu fekkee ne yàgg na te dëgër te baax fan wal moo dëgër te foofa lañ fan mooy am jàng
ñu ngi sant mboolem njaboot di ñaanal Baay Tuuba suñu borom gën ko ci àjjana yi gën a kawe di sant njaboot ak Serigne Omar Dieye di ci tuddee Serigne Souleymane Dieye ak Serigne Xaadim ma jiite daara ak Serigne Hamdi danañu baale mboolem njaboot ñoom it ku leen xam leen ci alxuraan ak bay ak dunde ak jàpp seen jàpp ñooñu ñu ngi leen di sant gis nañ seen taxawaay fi bis bi tàmbali avant première ba fii mu ne dañ ko ànd bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant njaboot ak suñu man Mbàkke buñ ca tuddee Serigne Maxtaar ak Serigne Mourou Mbàkke dinañ ñu yóbbaale ñoom ñëpp waaye di ñaanal leen di ñaanal suñu man Mbàkke ak suñu man góor ñooñu ñu doon ay jàmbaar yoo xam ne amoon nañ wax si Alaaji Cheikh Ndiaye di liggéey bu rafet di suuxat ak mbokk ba ñu ak si biir di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yërmande suñu borom di sant it Serigne Talla moom it xam ngeen ne moom dafa sosoog daara ji doon jàmbaar ci daara ji bëree na mu daara ji def bu fekkee dafa aju ci wàllu oto moo joxe wotoom su la laaj garab daara ji lu fa yëngu lu mu guddi guddi da ngay gis mu yeewu di nuyu daara ji ba xam luñ fa war a def la mu téléphoné ma ne ma ndax yaa ngi yëg ne nanga man bu yëpp mi ngi may laaj ne man ndax biir yi yaa santaane ñu jël ko ma ne ko waaw loolu taxawaay bu rëy la ñu ngi koy ñaanal di ñaanal waajuram soxna Bari Njaay di ñaanal ñëpp ñu suñu borom tëbb leen kattan ñu sant bu baax si Thierno si moom it bokk na ci ñi nga xam ne dañoo ne ci koñ bi jàpp daara ji wetti la ñu woo bu dégg bëccëg seen xel ak seen xalaat bi jëm ci daara ji ñu ngi koy sant di ko ñaanal di ñaanal njabootam di sant bu baax sëñ Mourou Sow mi nga xam ne mooy délégué de quartier bi xam ngeen ne bis bi biñ koy waaj wotoom la jël fu ñu bëgg a dem mu ànd ak ñun kilifa yu bëri dem nañ seen kër kon ñu ngi koy sant di ñaan suñu borom def ci moom barke def ko ci njabootam ñu ngi sant bu baax mboolem autorité yi nga xam ne teewoon nañ di ñaan suñu borom defal leen ñu gën ci ñoom waaye di sant docteur Mbodj jàmbaar la bis bi ñu ne fi ceeb bu bëree bëri ndox mu bëri nga xam ne daanaka genn wàllu bis bi moo ko def kon mi ngi koy sant di ñaan suñu borom teg ci moom loxo ba fépp foo xam bëgg na fa àgg suñu borom àgg na ko kon egg fa ñu ngi sant wala kilifay diine yi kilifay aada yi di sant daayira Almuridiin ak daayira Mouhamad ñoom it ku ne xam na ne kenn bee xëy si mboolem ñoo xam ne ab liggéey la ñoom ñoo ko doon def wàññi nañ ab coono bu bëree bëri ci liggéey bi te seen oyof la ñu ngi leen di sant suñu borom topp leen kàttan ba fi ngeen bëgg a àggale liggéey suñu tubaab yi ñu eggale ko di sant bu baax Serigne Habibou Sy suñu nijaay la moom it ñu ne dafa ay kàddu yu cant ak mbëtt mu yaatu ñu ngi sant bu baax suñu weer duggee moom ñu ni def ay kàddu cant ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal leen tawfiq ci yaatoo yaatu cant gi nag lu ci dëng rek da ngeen xam ne mat a def doomu aadama waaye li amoon nii la mooy tudd ñëpp ba kenn ko ne xam ne yëg naa ne taxawaay bi mu am ci bis bi te gis naa ko waaw ñu ngi sant bu baax mboolem seen daara bu ne ci koñ bi ñoom it amaat na ñu nage ni ñu ci bis bi di sonn guddi ak bëccëg ñu ngi ñaan suñu borom fépp foo xam ne ñu ngi koy dégg ak koñ bi riir ci alxuraan ñu déggoo suñ koñ bi ñu ànd comme ànd ak mboolem sëriñ daara yi ñu ngi sant bu baax sama mbokki sëriñ daara yi nga xam ne dama bokk ak ñoom dama bokkoon ak ñoom daara waa kër bay sëriñ Gueye ñu ñaan sëriñ Lam Kese ak sëriñ Abou Ndiaye jóge ba Touba yàgg fii lool ak mboolem seen jotaay bi yàgg na moom waaye xaj wuñ yàkkamtuwul leen sant di leen gërëm di leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex
ngi ñaanal ñu ngi sant bu baax Serigne Mor Niang moom it ku ne xam na ne ko xam-xam la ku yaatu ku jàmbaare ñu koy sant ko ñaanal lépp lu ñu xewle danañ ko fa gis ñu ngi ñaan suñu borom dafa ko tawfeex ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo yor wàllu li nga xam ne moom lañuy jëfandikoo ci wàllu caméra yeeg ya ca aju ñu ngi ciy jiital si Mour Gassam moom tamit teel na weexee si lépp loo xam ne war na fay jàll mu ngi doon taxaw di sant bu baax Serigne Daouda moom it gën a xam ne ni li mu yor gaaw na lool ci si yoon bi daanaka laaju ci dara ñu ngi koy sant di ko masa bu baax ndax yoon bi xam na te it amoon nañ jafe-jafe yi rek te fexe na ba ñëw ñu ngi sant bu baax Serigne Daouda jëm mu ku ne xam ne lu fi waaye def ci koñ bi bëgg nit ñi jot ca ngir mun am mucc ayib te taxaw taxawaay bu rëy rëy ràññee nañ ko bu baax nee naa ko seen liggéey bi da ngeen ciy fas liggéeyal yàlla ndax bu fekkee ne nit ñi dañoo taxaw naan daara ñu la mel daara bu wootee ne liñ koy tuumaal kat nekku ci fii la nekk yéen ñu koy siiwal loole bu ngeen ci fasee ngërëmal yàlla mën nga ko ci am kon da ngeen xam ne cant mënut a passé sant sama xol seet na lool di sant Serigne Khadim Diagne suñu mag ju baax am ngeen matériel bi jiggaani wuñ dara te lépp ci ay loxoom la jaar te it du ci laaj dara saa boo ko waxee ne ko luñ la war a jox day laaj loo mën a wax ba ne la déedéet kon ñu ngi lay sant cantu am ak tàmbali amukaay di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo newoon ci taabal xam ngeen wax ju neex a dégg ju ne ci ñoom lay bàyyi ko di ci jiital sëñ Dame Niass sëriñ Mbaj Jigabatullah ak sëriñ Cheikh Fane ak sëriñ Hamidou Ndiaye mi nga xam ne moo yoroon wàllu bu ñu gëm kilifa yi nga xam ne ñoo fi doon teew da ngeen xam ne sant la ngeen gërëm la leen ndax yéene kii njëkk ci bis ci fa mucc ndax yéene tàmbali te yéene te kon ngeen ay jàmbaar ngeen di leen ñaanal ngërëm suñu borom di ñaan bu baax sëñ Abdoulaye Kane moom it ñu nawatoon luñ bëgg a jëli rek mu taxaw ci teem ba loola saafara ñu ngi sant bu baax a baax jërë ngeen jëf mboolem kilifa goo xam ne teew na ci jotaay bi rek da nga xam ne ñu ngi lay jotal ci mu cant ci Abdoulaye Si Ndiaye teewoon na fi ak mboolem njabootu suñu Omar ak Momar Dia ñu ngi sant ñëpp daal sant mënut a passé cant jërë ngeen jëf jërëjëf. waaw